may nga wax rek. merci beaucoup Adjaratou Ngoné maa ngi nuyu ndaanaan yi kilifa yi góor yi nit yu baax yi ñi jar a topp ñi jar a wóolu ñi jar a ànd ñi jar a voté maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. dafa am loo xam ne sànq dégg naa l'honorable parti bi wax ko loolu rek doy na mooy ay nit yoo xam ne doo dem ci rapport fekk fa seen tur ay nit yoo xam ne doo dem fi nga xamante ne ñi ngànk réew mi tey fa lañ jóge mu nekk seen domaine muy impôt et domaine fekk fa ab suuf su leen sédd doo dem fenn ci salon de massage fekk fa seen tur ñii kenn leen xool def kenn du ànd ak ñoom ruus kenn du ci seen tur di am gàcce ñii ñoo jar a wóolu ñii ñoo jar a àndal ñii ñoo jar a doyloo ñii ñoo ñu dugal ñii ñoo ñu sàmm seen kàddu ñoom ñoo war a sauver Sénégal la ñu àndal ñoom merci beaucoup. nga xamante ni sàmm ñu seen kàddu te réew mi kilifa yi fi amoon muy maam Bamba sàmm kàddu maam Alaaji Malick sàmm kàddu maam Limaamu Laay sàmm kàddu jàngu bi sàmm kàddu bu Kër Njaasaan sàmm kàddu kon tey bu ñu xoolee table ji xool ku ñuy wax Anta Babacar Ngom opérateur économique yor lépp climatiseur yeeg lépp xar tànk tubéyam di xeexal Sénégal moo ma jëmbal fii bu ngeen gisee parti Mille Fall un jeune bu am fulla boo xamante ni dafa jàng alxuraan ñu tere ko wax lu àndul ak sàmm kàddu moo waral sama taxawaay fii bu ngeen gisee ku ñuy wax Bougane Gueye Dany sama gars yi temps yi dëkk bi tàng na de dafa am beneen façon xorom bu bees boo xam ne moom moo Bougane indi fu gars yi génnee 19h mu génn 19h10 yow moo gën a 10 heures ngeen gisee kii nga xamante ni moo fi teewal Déthié Fall ngeen xam kan mooy Déthié ak li mu def ci Yewwi Askan Wi kooku tey bu bàyyee ñooñu noonu ñëw ànd ak ñii am na lu waa sénégalais yi war a def seen xel ngeen gisee Thierno boobu nag am ngeen Thierno dañu bàyyi Fall la boo xamante ni fu mu nekkee ci ginnaaw rek dëgg tax chaque jour ñu naan Thierno léegi nag man Assane Diouf am ngeen sama liggéeyam man moom damaa ñëw pour ñii ne leen ñoom dañu taxaw pour sàmm seen kàddu xam ngeen ne bu ñu sàmmul suñu seen kàddu xam ngeen lu may def du xam ngeen ko xam ngeen sama métier waaw léegi bii de Ndakaaru dañoo soppi sant bi Ndakaaru dañoo soppi sant bi Dakar dafa wëlbatiku sant Dias beneen côté mu ne Ndakaaru mokkul na rumbax te ñun xam naa ne ñun xam nañu ne Ndakaaru dafa mokk rumbax parce que ki ko mokkal rumbax mi ngi lay toog da wëlbatiku leen ma rek parce que yenn saa yi nit day tëdd ñu mbéj ko ci ay nelaw la mu gént mu féetale ko boppam fekk gént bi daa am feneen fu mu génn bu mu nee Ndakaaru dafa mokk rumbax ki mokkal Ndakaaru nii mu wëlbatiku ne c'est pas les marabouts c'est Dieu te moom mooy wër ci marabout yi pour ñu lijjantil ko yoonam pour mu ñëw toog fi waa ji toog kon c'est pas les marabouts c'est Dieu te fi mu toog yàllaa ko fi yaa ngi dégg loolu rek moo doon li nga xamante ni il faut mu mottali ko ci li am fii biir Sénégal ñuy xamal ngóor soosu ne ko xoolal fii lépp moo gën a rumba. kon de ci la ñu fay 7 mois ñu wane seen tële ak seen cuule te wax dëgg fa yàlla Sénégal dafa toll foo xam ne mënuñu supporter autant de souffrance et autant de peine et autant de douleur ñu bëgg dafa am lu ñu xeexoon ba am ko moom mooy jëlee fi la politique politicienne ak certaines pratiques politiques ñi nga xam ne jël nañu en otage le peuple sénégalais ndaxte dañoo def ñetti at boo xam ne réew mi waxuñu leneen lu dul waxu politique ñu amoon yaakaar
rupture bi nga xam ne moom lañ doon xeex amee ñu amoon yaakaar ne bu relève bi xewee Sénégal dina teguwaat ci yoonu liggéey wante yaakaar tas peuple sénégalais yéen a ko fekkee yéen a ko déggandoo ñoom ñoo génn ñu woo opposition ci cooki ñoom ñoo génn bëgg a woo opposition ci xeex ak ñaawte bëgg ñoo woo ci saagante bëgg ñoo woo ci dàkkasante ñun ñu ne leen ñoo bay ndaxte du loolu la Sénégalais yi soxla ñun nag ak ñoo mën a cooki wante li ñu ko jaral xam ngeen mooy lan déedéet bu dee dina rek rek problème mu xëyu ndaw xale yi waaw bu dee dina tax te xale yii di ñëw géej gi ñu jaral leen ñàkk seen bakkan di dem bitim réew mi toog ci réew mi waaw loolu mu nañ cee wax bu dee dina régler le problème de la vie chère waaw loolu ñun dinañ ci wax bu fekkente ne dinañu wax rek ci problème inondation yi waaw loolu ñun seen opposition responsable dinañ ci wax wante nag ku bëgg a siiw wala bëgg ñu toog di la waxal ñun loolu amuñu jot bi Sénégalais yi tamit ñu ko ndaxte Sénégalais yi dañoo xiif amoon yaakaar ci benn projet mais ku xamul sa ngoon ku xamul sa ëllëg buñ la waxee vision 2050 foo jëm balaa nga naan naam ne fa balaa nga naan naam ne fa projet am na amul c'est la question que tout le monde se pose est-ce qu'il y a la politique je ne sais pas mais c'est dommage parce que des jeunes et des Sénégalais sont morts tout simplement parce que dañ ko gëm tout simplement parce que dañ si amoon yaakaar donc ñun nag mënuñu toog di seetaan ak suñuy façon politique ak suñuy doxalin ak suñuy melin li ñu war dinañ ko def ba mu mat sëkk incha allah. may woo nag sama mbokku jigéen ñi ak képp ku ñu mën di nekk di leen wax ne gis ngeen place bi nga xam ne jox leen ko jigéen bi ñu waree fal seeni gouvernement gis ngeen place bi nga xam ne jox leen ko jigéen ñi bi ñuy nommer seeni direction muy place bu néew lool soxna yi ku dootuñ rey sa mbaam boo gisee lu ñuul na nga daw rendez-vous bii suñu rendez-vous la parce que nee nañu ku falu fii ci Sénégal jigéen na la fal duggatuñu ku ñu xool ci ay nuróole duggatuñu ku ñu joxi musoor duggatuñu ku ñu woo ci mobilisation assemblée nationale bii donte parité am na ñun jigéen ñi di leen ci sax sap di leen wax nag bu ñu raté le rendez-vous bu ci kenn naagu 17 novembre dinañu bàq campagne te dañu ko war a liggéey kon ak gox gox ak gox bu ci kenn taay bu ci kenn nelaw ndaxte c'est l'avenir du peuple sénégalais qui est en jeu c'est l'avenir de la jeunesse sénégalaise qui est en jeu c'est l'avenir des femmes sénégalaises qui est en jeu et c'est le personnel de notre nation qui est en jeu et nous la coalition Sàmm Sa Kàddu jiital suñu député maire inchallah rabi Barthélémy Dias dinañu yëngu boo xamante ne ñoom sax ñu tufaa yegg ndaxte dañoo wax waxeet dinañu dugg foo xamante ne mënuñ faa dem ndaxte seen kàddu daf lañ ko sàmmut on se rapproche du peuple et des Sénégalais et nous on vous dira la vérité te ñun dañoo sàmm suñu kàddu benn carte rek a ci am ndaxte sa carte mooy sa kàddu boo duggee ci bañ gàcce nga bëgg ku sàmm sa kàddu amul leneen looy def lu dul nga jël bulletin de vote bi nga xam ne bind nañ ci sàmm sa kàddu mu jaune te vert ñu def si photo Barthélémy Dias